Soumakunda dëkk la ci région Sédhiou suñ koy xayma ci jafe-jafe askan wi fa dëkk daal ñu ngi jànkonte ay jafe-jafe yu bëri am ndox faju ak yeneen jumtukaay yëpp neew fa loolu tax na fi ñi nga xamante ne ñooy étudiant français te ki leen jiite mooy seen professeur ñëw nañ foofu ngir jàppale askan wi fa dëkk. yi xam dañuy def ay opération indi nañu ay yére ay cahier ay bi xale yi ak ballon yu bëre 70 ballon lañu indi nañu ay médailles pour xale yi ndax ñu joué football ñu gagné ñu am seen ay médailles indi nañu ay dàll lépp daal suñu colis bi bëri na daal macha allah daal bëri na. ki ñu dénk seen kàddu mooy étudiant français ñoom nee na rek lii day rafetal diggante entre ñu dëkk nord ak ñu nekk sud. ki nga xamante ne responsable local la nekk gox jooju moom it mu ngi rafetu jëf yi. te lépp loo xam ne santé dispensaire ak poste de santé la soutenir ci localité bi je pense que interpellé na ma parce que ministre de la santé sama xarit la te mi ngi def politique boo xam ne président de la République maître Abdoulaye Wade loolu la ko santaane ñu ngi koy doxal fii donc su ma fi déggee loo xam ne soutien la ci wàllu santé war naa fi taxaw pour indi félicitation ak remerciement ministre de la santé parce que lépp lu ñu fi def ci wàllu santé ministre Modou Fada la ñu jàppale Modou Fada mi ngi liggéey pour Souleymane Ndéné Ndiaye ñoom ñaar ñi ngi liggéey pour président Abdoulaye Wade loolu mooy sama sant fii Soumakunda ak Tànnaar. askan wi rek fu ñu toll nii dëkk jooju askan wi fa dëkk ak xale yi jigéen ñi fa nekk rek ñoom mënatuñu jàng li ko waral daal mooy liggéey ju métti bu ñuy def seen kër amuñu moulin amuñu ndox amuñu lépp loo xamante ne mën nañ koo liggéey loolu tax na mënatuñu dem école waaye fu ñu toll nii li ñu leen jàppale rek dina leen jàppale ñu mën a dem école. rajo télévision Walfadjri Sédhiou Lamine Baye.